وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي البشير أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان حفظنا به وباللسان فلتغتسل كل عن الملام خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والرسل من همدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا يسر لسيد الورى مختار يا باغيا جعله مختار نافع سلم ولتسلم في أبد على الذين يقول من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نافع سلم ولتسلم باحترام على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة العرش العظيم سمدي على النبي وآله والحمدي رد مكائنا إلى la
عيني والله وسيلي وهو المكون ما سعي تكويني إن زاد إلى إن كان صاحجال أو ساقد له يفضى إلى ديني يا ولا حسدي إصلاص من فخضة دنيا بمسوني. tey di fukki fan ak juróom-ñett 28 suñu ko tuddee lépp dem ci njabootu Serigne Touba gi ni ko Serigne Saliou moome ci secret njabootu Serigne Touba gépp noonu lañ duggewaat ci biir ndax Alaaji Baara mi ko wuutu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne moo ko yabe aw fas wuteeg moom Mbàkke Kajoor déy ko la mu koy déy ba mu ko koy déy ci 28 ji la ko déyoon Serigne Sidil Muxtaar 7 plus 7 14 14 plus 14 28 ba ci Serigne Mountakha mi nga xam ne loo nga xam ne des ko wax ci baas waaye loolu lépp nag Serigne Saliou taawu ko Serigne Saliou bokk ci min haulaai rijal ñi yàlla doon wax naan min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantasiru ma badalu tabdila barkeb Serigne Saliou Fall samaam Cheikh Ibra dañoo wanoon Serigne Saliou dafa nekk njaareem Serigne Saliou yor ak leget tàllal ko ba mu yàgg mu dem toog Cheikh Ibra nag kaay ma teqil leen li Serigne Saliou wax mooy yàlla mi moom jamono jox na ma jamono yàlla mi moom jamono jox na ma jamono seede yi rek laa lay wax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke jëlee ko Touba yóbbu ko Mbacke Kajoor di bendeel Serigne Saliou moom yàgg mu ne te kii di dana marqué jamonoom ñëpp dañ ko dégg kon soxna ña nga soo wootee baas bi taaroo nii ñu dëkk toog nga xool Modou Diop Baara ba mu neex la nga ne ko boole naa la ci invité yi ñëwal su ñëwee lu ñuy tëlee wax dana wax Serigne Saliou Serigne Touba moo ne Saliou sama doom ci yonente yàlla Saalix lañ mujjoon a dégg ku tudd Saalix Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana keroog bi Serigne Saliou gënee àdduna le 22 septembre keroog bi Serigne Saliou gënee àdduna guddik àjjuma Rabia Hasra min sahri Silhijja 1333 ci Diourbel Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa génn ne kii laa leen bëgg a xamal mooy kan moom Serigne Saliou lu mu ci xam ne jël kayitam def tawassul ci moom fan wu gudd xasida ga fam commencé mooy abqa lana bi fadlihi saari'a baaxin lana jaada bihi saari'a abqaahu samsan fi samsi dahraahu
yafsilu minhu wajhu kahla abqaahu mukammilan lahu hadiya mubarakan musaxsixan. gi nga doon yëg ne Serigne Saliou mi ci kaw suuf daana def maanaam kurute ci sa xol daana la yokk pas-pas daana la yokk njàmbaar daana gën a dalal sa xel bu baax a baax a baax kenn ku nekk xam na ne la daloon yoonu murid ba ngi Sëñ Tuubaa jógee 1927 ci njëriñ tiitaange la ak njàqare la ak fa àdduna tolloon ci jamono boobee ba am ñu wax ne gàllankoor yii ci àdduna bu fekkee yóbbu gën yóbbu Sëñ Tuubaa njëriñ moo ko waral nan ko jëlee Tuubaa ñu dellu soit njëriñ ngir booba jamono metti ko metti woon kenn ku ne xam na ne 2007 bi fi Serigne Saliou yu jógee kenn ku ne yëg nga ci sa xol njàqare yëg nga ci sa xol tiitaange kenn ku ne xam na ne jàmbaar yi mëcc soj bu rëy ba nga xam ne ni balaa bu masaana jóg jëm si ci njaboot bi moo daan ko taaw boole kook ay coonam boole kook ay métitam te kenn daw ko xam ne da xaw mun loo boromam Baye Moussa Diaw nee na sëñ Ibrahima Serigne Saliou jamono bu njëkk ba këram di mel ne nii bu masaan toog ci xay gi nag xay ga booba tout tànk la nee na ñu ko gënoon a jox yitte booba suñu ko rombee dañ koy sali ñu lañ koy def ak fi jamono mu jëg moom ak njëlbeen day sew lool waaye ak mujj day baax mbokk yi bis bii ki koy defal mën nañoo jël ak dundam lim ci rek ñu def ko muqaddim mu doon loo xam ne nii dañ koy sosoo ci suñu biir kenn ku nekk mu doon ab yóbbal ci yow ndax bu ko neexoon ne doomi Sëñ Tuubaa la waxuma ne doomi Sëñ Tuubaa la sax loolu dafa gën a kawe waaye danga naan Serigne Saliou doomi soxna Faati Jaxate la moom soxna jeng si la libaas sëñ mu da asa yoroon ko li ko commencé ci maamam mu njëkk ba ci maamam mu mujj kenn musta lekk moo yàlla te ay jàngkati alxuraan lañ te ñu doy loo woon la moo tax Sëñ Tuubaa wóolu woon maam Cerno ba tànn doo ko ci kër goo soxna mbokk yi bu leen fàtte ne keroog bi ko sëñ bi indi ci biir kër yi mu nekk fi am na fi ñetti doom ñëpp làq ndax sëñ Abdul Karim sëñ Abdul Xudoos dafi am mu làq mu am fi sëriñ Abdul Baaxi mu làq mu am fi soxna Tahiratu Mbàkke mu làq sëriñ Muudu Asa doomam jooju di soxna Faati Jaxate Sëñ Tuubaa dëkkoo ko wax nañ ne keroog soxna Faati Jaxate dafa jooy ba keroog yàlla seet nañ dafa jële aw wànneen sëñ Muudu Asa bind ab leetar yónnee ko ci yéen jox Sëñ Tuubaa jox ko daan ne ko baru li ma la jox daa barkeelu koo xam lu mu am mu dem Sëñ Tuubaa woo soxna Faati Jaxate bu mu ñëw mu dalal xelam ne ko dama bëgg nga muñ te toog te góorgóorlu boo muñee toog te góorgóorlu lu soxna yi nit ko baax di am na nga ko am te boo góorgóorlu ne na nga xam ne nii la la yàlla di waajal dana ñëw te bu ñëwee dana toog ñu toog ci diggante bu gàtt Serigne Saliou Mbacké gane jamono jógi wax na ko léegi keroog bi mu ganee adduna Serigne bee toog jël baaraamu sànnikaayam bii bind as-saalihaat daal di koy taaral fekk booba ca jataay ba sëñ Matlaam fekkee woon na ko keroog bi sëñ bi defee noonee Serigne Mouhamadou Lamine Diop mi nga doon tudd moom moo jug na ñokkit jug làqatu ci ginnaaw obi bi daal di way ñetti bay ñëw fekk Serigne Saliou Sëñ Tuubaa fi mu nekk mu yëkkati kayit ga jox ko daal ne ab xaalana bi fadlihi saaliha baaxil lana jaada bihi saaliha abqaahu samsan fi sama dahrihi yasxalu minhu wajhu kaariha daal ne abqaahu mukmilan lahu hadiyahu mubarakan musassahan faaliha daal di yëkkati kayit ga ne ko foofu Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa di xool kayit ga ba ci yàgg daal ni jël kayit ga ne rosé kayit ga daal di koy taf ci ab jëmam ne ko Mouhamadul Amin mu ne ko Mbàkke mu ne ko sunu borom nangu na sax ñaan Mouhamad Diop li nga ñaan ci kayit gi rëy na de ay Serigne Saliou Mbacké yàlla na jant buy leeral jamono ay Serigne Saliou Mbacké ba jamono demee ba lëndëm ba xool yëpp tiit te jaaxle defal Serigne Saliou Mbacké muy jant buy leeral muy xeet buy xecc xol képp koo xam ne jamono te nag moom waaye ab xaaxu sam-sam fi sama dayri yi yasalu muy ko wàcc ko kaariha ginnaaw mu doon ab jant dimbali képp koo xam ne jamono te nag moom ci àdduna Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko sunu borom nangu na sax ñaan mu dund tuuti war a dal jàng Serigne Touba moo ko dalal jàng ci loxo boppam bi wëlbati ko woo Sëñ Amsatu jox ko ne ko jàngal ko alxuraan moom ak Sëñ Abdul Ahad ak Sëñ Soyibu waaye jox gi ma la ko jox nekkul ne bokk koo bokk ak ñoom mooy gërëm déedéet ndax Sëñ Amsatu ma soxna Faat Jaxate ñoo bokk mu ne ko du loolu xam nga lu mu doon dama la koo jox ngir bëgg jikko yi ne ci yow nga def ko ci ñoom daal di koy yëkkati seeral ko loolee mu yëkkati ne indi leen Touba fii ñuy jàng alxuraan ba keroog bi fi Sëñ Touba di jóg 1927 tasante seen alxuraan mokk ñu jël seen i kaamil jox ko Cheikh Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha jël leen tasaari leen ngir yaatal seen xam-xam keroog Serigne Saa yi da ko jël indi ko tundoo di fii ci daara sëñ mu fekk fa sëñ Cheikh Gaynde Fatma fekk fa sëñ Cheikh Aliou ñu am na ci ab diir bu gàtt mu wattu fa lépp loo xam ne nit da koy wattoo xam-xam nga lutti ko wax dem mbaa ko ngeen cosaanoo mbokk yi nekk fa tuuti jógee fa dem ci sëñ mu dég bi njëriñ jàng fa xam-xam ba géejal bu dee fiq bu dee tasawuf bu dee xilmu nujum bu dee juxuraafi
loo xalaat ci xeeti xam-xam Serigne Saliou nee na benn bis toog naa Cheikh Anta Diop mii nekkoon université bi ñuy tuddee université bi Cheikh Anta Diop nee na maa ngi wax ak moom di wax ak moom ci xam-xam yu xóot waaye nee na ci biir wax ji dem naa ba xam ne kii may waxal fii may wax ak xam-xamam jéem a ji tàkk Serigne Saliou nee na ba ma xam-xam yooyee ba ma demee ba xam ne xam naa ne amatuma kenn ku ma ci mën a waxal laa xam ne fii li fi ëpp solo lépp nekk na ak taalibe la mu def na sëñ Fallou defoon sëñ Moudou Moustapha def ko jël ay kaala laxas ko ci ndiggam jëpp fas yéene liggéey. kon dañuy sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi nu yàlla dimbalee ba nu fekkee bis bi nga xamante ni at mu jot dañu ko daan teewee soxna si di ci ñaanal Cheikh Saliou Mbacké. man nag sëñ Xaadim Mbaye moom sëñ Cheikh Massamba Mbaye moom Cheikh Sadio nee na ma dafa am bis mu ànd ak baayam sëñ Massamba Mbaye ñu dugg ci biir jumaa yi Cheikhul Khadim ji dajeeg sëñ Saliou Mbacké muy ñëw bi Serigne Bàcci dalee ci miir bi ñëpp dañoo defe ni woon faatu na ba mu ximmiliku sëñ Xaadim ni ko bàyyi lu xew mu daal di ko sëñ Saliou dafa doon wan ni mooy borom jamono bi may tajeeg moom mi ngi jël mbaggum ndeyjooram yi di ko dóor ci géeju penku gi mbaggum càmmoñam bi mu koy dóor ci géeju sowu gi di pan ak ci diggante bi loolu laa gis moo tax ma àgg suuf bi ci des mooy bi mu nekkagul Cheikhul Khadim bu xëyee ci Touba Cheikh Saliou Mbacké bi mu nekkagul sëñ Touba laaw bu xëyee ci Touba fekk tawaful Kaabatu Rasuul juróom-ñaari yoon jant bi du so loolu nag sëñ Abdou Khadir ko wax te sëñ Abdou Khadir du waxee bakkanam sëñ Mountakha mii fi toogee jataayu sëñ Touba it la ko wax kam àndaloon it moo ma ko wax ni man ba mu ko koy wax maa ngi toog weeru koor ñu julli ci jumaa ji sëñ Abdou Khadir jiite leen ba noppi ñu ñëw kër sëñ Saliou mu daal di lallu lay taay daal di jël booli bu fees dell ak ganaar bi ci seen kanam sëñ Mountakha di xool ganaar yi ak ñi mu àndal ba mu yàgg mu daal di yéen nañ leen jëfandiku ñu jëfandiku di tàggu sëñ Saliou sëñ Saliou ni ko Mountakha xam naa la xam ni nga fonke sharia waaye bis boobu bu ko fay yàgg ñooñu nga àndal yàlla ba àjjuma ji del si mu ñëw kër Cheikh Abdoul Khadir sëñ Abdou Khadir ni ko Mountakha lu mu doon mu ne ko àjjuma ji ñu génn de keroog ba mu jullee ba noppi dañoo ñëw kër sëñ Saliou mu dij ñu ndab lu fees dell ak aw ñam waaye buñ ci jëfandikoo ba noppi dama wax ñi ma àndal nan ko fay mu yónnee ni ma bul fay bis boobu yaa ñi nga àndal ndax xam naa la xam ni nga fonke sariya waaye bul fay bis boobu sëñ Abdou Khadir daal di fottas loxo yi daal ni ko sañ na ko de daal ni ko lab daal la ni ko ndax xam nga luy lab daal sëñ Mountakha ni ko déedéet Mbacké mu daal ni ko sëñ Saliou mooy jëmm joo xam ne bu xëyee fii ci Touba feeg tawaful Kaabatu Rasuul juróom-ñaari yoon jant bi du sox sëñ Abdou Khadir mu sëñ Touba kon kooku beneen biir la bismillahi rahmani rahim waj'al kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida waj'al lisani sakiran ka qalbi ya mawdiyan bi daf'i wal jalbi allahu atlubu minka al-ilma qabla al-amali fataqni al-jahla wa khudh li amali atlubu minka al-ilma qabla al-amali فتقني الجهل وخذ لي آملي لجد بنية لدى ابتدائي شيء فأنت وائب ابتدائي لجد بصبر في العبادات الجميلة حتى أتمها وكل بجميل هب لي في عبادة الإخلاص بالمنتقى وهب لي الخلاص كرامة الولي ألا يعشيه كرامة الولي ألا يعشيه في ظاهر وباطن إن وصية رضوان من ليس يزال أكرما فجا من أراه وكرما ميلوا بما شكرت للإله كما به جاء رسول الله عام شهدنا بكرم خذوا بربكم من اللعين فالله خير حافظ المعين خذوا بربكم من اللعين فالله خير حافظ المعين إلى الإله تجئوا بتوبة لأسعدكم منكم بخيبة
سرا وجارا في البرايا سمدي لم يكن مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي لم يكن مثل المصطفى محمد سرا وجارا في البرايا سمدي مدد لنا إسلام والكرماء وبنصيحة لكل زمان يقول بزاي والباطن من أتاه لله في كل زمن خدمته عن الغيوب أسباب والاستقامة وصفا ومبات لبان مصفى لكل من قد فضلوا قل قدماه فوق كل رقبات من سار كل مقبات محمد مثال لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد له سيادة له البلاء يوم أنس ولد سفاء يقول عبد الله وهو أحمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سمعته محمد بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان الحمد لله على الكتاب مع سفير المسجد التاب سيدنا محمد خير الورى من خاد له خدمته سورا ثم صلاة الله وسلامه على الذي من له الأخلاق سيدنا سفيعنا المخدم من الذي تذكر لدي خدمي محمدنا وسيلتي وجنتي عن العادي والأسى وجنتي وآله وشعب الأبرار في الحال والمال بالتقرار هزا وخصدي خدمة تخر عين النبي يا كما تبرو نويت من زلام خدمة التصر مصطفان بيك فتما قد رمت من رب البرايا قد رمت من رب البرايا لمن بجاهه كفاني سكما من القرآن بكون خلم دون سبان لو خيوتي يو لدي فنان دي بغل يو سيرن سالو ني دروس يسبل القلوب ني يكتي مواهب
ñi jàpp ñoom baraaxi bi yaa tax mu noo yow Serigne Saliou bu ñuy durus des bul xulóob ñi yëkkati mu waahibu ñi jàpp ñoom jaalibatul maraaxib yaa tax mu noo yow Serigne Saliou nooru daaray ne ik fi nii muqaddimat qad aqani midaadi bisri yaqini yaa tax mu noo yow Serigne Saliou wa kaana haqqan tuhfatu mboolem lu fi qasidatu yaa tax ñu am fasaaxatu jërëjëf Serigne Saliou wa kaana haqqan tuhfatu mboolem lu fi qasidatu yaa tax ñu am fasaaxatu jërëjëf Serigne Saliou busra lana karamna ihdi jami ya rabbana asiru bacarumna yaa tax mu noo yow Serigne Saliou ردا ورحمة من الله بديع خير من الدنيا وما فيها جميع بركة سيدنا سالم باي مصطفى وليس ينهو قمري أفول يفسر الكتاب لمن أنزل وكل من مال للضر عزلا كتاب ربي ليخلد البشر ولي سوى يسعق 19 تنمو بساراتي به وأجري وسالني عن الأذى وهجري ألانني كتاب ربي سرا به يباهد البري الغرا بركة القرآن كل تهرت من غير رضوان وقلبي مهرت هداني الله وخاد للكتاب وليس تنهوني عيدا ولا عتاب تبشيرا يتعجب منهم الأولون والآخرون بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم وعلمني تاويله ببركات قوله تبارك وتعالى ويعلمكم الله تعليما لم يسبق إلى مثل آمين يا عالم يا عليم يا علام يا من لا يخفى عليه شيء يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بعد ما نقول لا وعبد من بين يناجي ما يروم ربي بنون وبإبراهيم يغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاي عيسى وقيني دنيا وأخرى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليعبد معنا قد صعب الإسلام والإنسان بحرمة الصديق والفاروق في الدنيا بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان حق نورين وبعلي والدي سرين عبدي في دنياي مع أخرايا النور والعلو والمسايا بحق طلعت وبي زبيري وحق سعد نجني من ليري وبسعيد وبيعه في النجني من كل ما أخاف من فتني وبأبي مبيدة ما يفي إلى جنابي واكف عني ما يبين. Sëñ Ibrahima nee na fi mu nekk nii ni coow li di bari bari Sëñ Ibrahima nee na lu mu jiwal diwul moom sëñ Bay wi nee na du jàll. Sëñ Ibrahima nee na daa nekk sawar bis bii moom nee na daa nekk sawar waaye nee na sëñ Bay mii teewaayam
sëñ Ibrahima nee na tax na teewaayu sëñ Mbay bi sëñ Ibrahima nee na bis bii tax na mu gën cee firi nag sëñ Ibrahima nee na kon ñu ñaan te ñaan laale ko rek nee na mbooleem koo xam ni def nga ci bis bii wala nga ñëw fi wala nga amoon yeneen activité ak si woo fi wala sa dërëm dem ci rek nee na ñu jël cant gi lépp teg ko ci loxo soxna Marema Samb sëñ Ibrahima nee na bu ko defee nag ñu fas ci ginnaaw Faatiha ñetti Lixlaas ak kaamil la bu ko defee ñu fas ci liñ bëgg lépp te fasal leen ci ñoom ñooñu nee na nag bu ñu jógee ci loolu ñu ñaan laale Serigne Saliou Mbacke suñu borom fayal ñu ko fas ko ci ñaan gi nee na suñu borom yokk ay leeram yokk ko jéggal te taasuñ ci barkeem sëñ Ibrahima nee na bu ko defee nañ ko fas ci ñetti Lixlaas yi sallallahu alayhi wa sallam nee na Faatiha ak ñetti Lixlaas ak kaamila nañ ko jàng fasal Serigne Saliou te fasal ci ñoom ñu wax te nee na ñu fasalaal ci ñooñu nga xam ne tudd na leen léegi ba ci sëñ Mbay mi toog ak soxna Faat Sam mi nga xam ne ginnaaw yàlla moom it moo taxawul lii ànd koog borom këram ànd koog ay kilifaam nee na suñu borom nangul leen seen liggéey bii nee na te ñi fi teew ñëpp ñu yàgg ñëw yàgg koo ànd ak ñoom nee na bisimilah Faatiha ñetti Lixlaas